أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. كتمت قبيحا ثم أظهرت سيدي جميلا أدم هذا أتحف لنا البغية. mbokk yi maa ngi ñëwaat incha allah ci suñu dars ñaareel ci ruuxul adab te Mawlana Cheikh Ibrahim bu barki bi. ci dars bi wees bu njëkk wax nañ ci Maam Alaaji radiyallahu anhu ñu ko bàyyi fonke di ko mel ci téere na badinal wahaaji. ñu ngi sant yàlla ndax fan yi le 14 juin bi natt nañ ko ba xam ne mooy centenaire am bi mu génne àddina ak léegi 14 juin 1922 ba 14 juin 2022 am na téeméer at ci biir suuf radiyallahu anhu wa ardaahu. Baay waxoon na ne musuma xam ne jant danañ ko suul lu may ba ñu suulee Maam Alaaji ci biir suuf. waaw radiyallahu anhu. Baay dénkaane nañ jàpp tariqa tijaan wala tumsiku tariqata tijaan yi, tariqa boo xam ne léppam ngëneel la, léppam ngërmande la, te ñu ngi ko tabax ci Alxuraan ak sunna. muy ñeenti bayt yu njëkk te ñu ñëw ci yeneen ñeenti bayt ci topp. Baay ne laazima di tariqi bida yunaalu ribxu bitaxqiqi falasta fi axdi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaaman tuslixu mukammilan shuruutahu almuqarrara mukaabidan aadaabahu almuctabara mucaziman li ahlihi jamiica laa siyama alxaasata kun mutiica radiyallahu anhu. Baay ne walaazimu na ngeen taqoo, walaazimu na ngeen taqoo maanaam na ngeen ci sax ci lan laazima di tariqi laazimi bile tariqa bida ci taqoo gi ngeen koy taqoo yunaalu def na amee ribxu tono bi taxqiq ci dëgg-dëgg ci lu wër. daf ñoo jàppaloo tariqa bi fal tumsiku tariqata tijaani mu ne nag na ngeen taqoo nag laazimi wërd bi. wa laazimu bu njëkk bi fi'lu laazim la, laazama. laazimi tariqa bi nag mooy al wirdu laazim. wirdu laazim mooy wirdu bi ñuy def suba ak ngoon. ci ku jël tariqa tijaan da nga boo xëyee boo jëlee suba da nga jàng wirdu laazim, bu ngoonee tàkkusaan nga jàng ko. gannaaw wirdu la boo xam ne da nga koy def suba ak ngoon bukratan wa asila, kon day mujj nekk laazim loo xam ne yow doo teqali ko ak moom. loolu mooy wa laazimu. gannaaw laazim la kon dañ ko war a laazim, dañ ko war a taqoo. wirdu laazim mooy lan? mooy li ñuy def astaghfirullah téeméer gannaaw fatiha, auzu billah min shaytaan rajim, bismillah nga jàng fatiha, astaghfirullah téeméer, salaatu ala nabi téeméer nga jàng su fekkee saat fàttali mu gën nga jàng laa ilaaha illallaah téeméer. soo demee ci jawaahirul maani andi nañ ko ci mu ne wirdu laazim bi kat awraatuhu ma ca njëkk mooy wa huwa astaghfirullaha mi'ata marra wassalaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi ay sigatin kaanat mi'ata marra thumma alhaylala mi'ata marra wa haadihi al azkaaru بعينها هي التي
رتب له رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره بتلقينها لكل من طلبه من المسلمين على أي حالة كان، كبيرا أو صغيرا، ذكرا أو أنثى، طائعا أو عاصيا، لا يمنعه من أحد طلبه منه رضي الله عنه. mu ne wird wi nga xam ne mooy wird lazim mooy yii mu tudd nii: astaghfirullah téeméer, salaatu ala nabi téeméer, bi ay siixa. soo julli ci Yonent bi salaatu boo jàng baax na. mu ne nag lii nag la ko Yonent bi jox moom Cheikh Ahmed Tidiane mu fa aw amarahu bi talqina mu koy joxe. lii mooy wird lazim mooy tarixa bi ndi ko joxe képp ku ko laaj ci moom, sàkku ci moom ci jullit ñi. kon charte wird bi foog nga nekk jullit. ki ko jullit bu ko laaj Cheikh Ahmed Tidiane moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam jigéen la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam sax kuy mooy yàlla la wala kuy topp yàlla ndax innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat daalika zikraa li zaakirin. ñi nga xam ne sax dañoo sàggan daf mel ne ñoo war a jël wirda ndax wirda bi dafa leen di fóot. mu ne nag su fekkee ne da nga jàng nag salaatul faatixi in kaana salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bi salaatil faatixati lima ughliqa. mu ne loolu nag afdalu wa akmalu lima fiha min al fadli al azim wa thawaabul jasim. bu dee nag booy laazim da nga jàng salaatul faatixi boobu nag mu gën, mais siixa boo jàng rek baax na. moo tax mu ne na ngeen taqoo laazimi wird bi. te bàyyi waxoon na ne al wirdu laazim akbarul asraari fi tariqati. mu ne wirdu laazim mooy wird bi gën a màgg ci asraar bi gën a màgg ci asraaru tariqa bi, ndax da nga koy taqoo suba ak ngoon. moo tax ku am soxla nga di ko jàng nga di ko ñaan yàlla ci wirdu laazim, amaana yàlla faj ko subhanahu wa taala. mu ne fa lasta fi axdi tariqi tarbaxu illa ida kunta dawaaman tuslixu. falasta nag deet yow moomu ñaan wird bañ may la ko fi axdi tariqi ci jàpp tariqi bi rek. ñaan nga wird may nañ la wird, léegi nga ne jàpp naa tariqa, léegi tijaan laa. ñaan gi nga ñaan wird rek ñu may la ko rek du loolu rek moo lay jëriñ tarbaxu ngay tono, déedéet. am na charte moom mooy illaa ndare nag ida kunta da nga nekk dawaaman ci lu sax tuslixu di yewenal. am na ñu jàng taslaxu, waaw, tuslixu di yewenal. mu ne nag jàppe bi nga jàpp tarixa bi, te bàyyi mi wax moo ñu gën a xam tarixa bi. mu ne doo ci am bénéfice, doo ko jëriñoo lu may danga koy sellal di yewenal, di ko def nañ la ko sante. waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna allaha la yaqbalu min al amali illa ma kaana xaalisan wa btughiya bihi wajhuhu. waaw, tabaraka wa taala. mu ne yàlla du nangu ci jëf yi lu may loo xam ne dañ ko def ngir moom yàlla, te itam ka koy def daf koy yewenal. alquran waxoon nañu bu yàgg ne qulillaha a'budu muxlisan lahu diini. kon nag foog nga di ko yewenal, mooy nga di ko def nañu la ko sante, waaye doo ko def ni nga ko bëggee. Cheikh Ahmed Tidiane ba mu ñuy wax ci taqwallahi tabaraka wa taala dafa wax ne mooy da nga koy def ni ko yàlla bëggee, mais doo ko def comme ni nga ko bëggee yow. kon nag foog ngay yewenal ak di rafetal ak daal di ko def ni ñu la ko sante, ndax loolu moo di ci jëriñ. mukammilan nee na mbir ma ngay aji matal, mbir ma ngay aji mottali di matal lan shurutahu ay chartam. charte yi aju ci tarixa bi, charte yi itam dañ bëgg nga di ko matal. waaw, al muqarrara yi ñu saxal. ay waa tarixa bi Cheikh Ahmed Tidiane ca bopp ba ak kàngami tarixa yëpp boo demee seen téere yi andi nañ la charte yi ba nga xam ko. rawatina shurutu sixati, charte yi tax sa tijaan yi tu wér, yooyu andi nañ la ko. bàyyi sax
andi na ci bu jege mu ne salaasatun taqta'u man tamassaka bi zeyli xatmi l awliyaai man zakka man axada al wirda alayhi aw tarak nahja al imaami bacda ma fihi salak kaza man zaara waliyan mutlaqan xayyan wa maytan fal imaamu atlaqa. charte yi surtout saxa yi dañ ne boo ko jëlee dootoo ko bàyyi, soo ko jëlee doo ko boole ak beneen wirde mooy beneen tariqa, soo ko jëlee itam doo ziar benn waliw boo xam ne moo xam buy dund moo xam buy dee bu ajuwut ci daayire bi nga xam ne ñoo aju ci daayire Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, ndax loolu moo yewenal si mbir. dañu bëgg nga sax ci benn bunt sax ci benn bunt mooy tax nga jëriñu, mais boo bëggee fëgg mboolem bunt yi yëpp dana ubbeeku waaye doo ci dugg ci benn. bàyyi na ñett nag soo ko defee dagg nga ci tarixa bi, mooy nga jël wirde bi gannaaw gi nga bàyyi ko, wala ba nga ko jëlee nga boole ko ak beneen, mu ne yooyu du ànd. wala nga ziara bu diwu Tijaani moo xam mu ngi dund moo xam mu ngi dee, nee na fal imaamu atlaqa cheikh dañ na ci moom radiallahu anhu wa ardaahu. mu ne nag mukaabilan mbir mi ngay sonne itam aadaabahu ay tegginam al mu'tabara yu ñu xalam yu ñu solo te xalam ko. mu ne nag ngay sonne itam teggini tariqa dafa bëri ay teggin, mooy shurutul kamaal yi ak mboolem xeetu teggin. du sa xel daj ci teggin rek mun nga ko caa boole. aadaabu tariqa yëpp nga boole. aadaab yi am na yu zaahir am na yu baatin, xam naa dana ci ñëw ci dar si ñëw ci kanam. mu ne nag bul ca yem, muazziman min ma ngay aji màggal li ahlihi ci mboole ku aju ci tariqa bi, jamia mboole seen, la siyama rawatina nag alxasata ñi nga xam ne ñoo borom jagle yi, kun na nga nekk mutia di aji toppe. mbay ne muazziman min ma ngay màggal mboolem ko aji tarixa bi ñi ci nekk ñëpp ay borom gënal ni, xataa xale bi jël wirde tey maqaamam dafa kowe. Cheikh nee na képp ku jël wirde bi waaye am na ko xam ne jëlu ko waaye bëgg na la fonk na waa tarixa bi, nee na kooku ci saasi dafay nekk daal di nekk waliw yàlla. ki bëgg waa tarixa bi waliw yàlla loo xam ci ko xamee nag moom jël na ko bi di ko jëfee. waxta mu ne muazziman min ma ngay màggal li ahli ci mboolem ñu aju ci tarixa bi, jamia mboole seen, ci ñooñ tarixa bi mboole seen, la siyama rawatina alxasata ñi am jagle ci tarixa bi, kun na nga nekk mutia di aji toppe. loolu itam ku ne xam nga ko, ndax ku am jagle dañ laa war a nangul sa jagle. yonent bi wax na anzilu naasa manazilahum. Baye Mbaye Niass waxoon na ne mu ne borom jagle kenn du ko xam lu may borom jagle la yaariful fadla ila ahlil fadli illa zaw. waaw Baye Mbaye ne minal xususiyati maarifatu ahlil xususiyati. mu ne dafa bokk ci jagle nga xam ñooñ jagle ñi. kon nag bàyyi ñi jàngale ne nañ jàpp ci tarixa bi, laazim bi nañ ko taqoo, te itam taqoo nga koy taqoo ci nga ci amee tono ci lu wér. jàpp gi nga ko jàppale nag du tax nga jëriñoo ko, lu may da nga nekk daa mën di sellal ak di yéwénal, nga matal charte yi. teggin itam nga sonnee ko ba matal ko. màggal nag képp ku aju ci tarix bi rawatina ñooñ jagle ñi. xataa soo demee ci yonent yi am na jagle. yonent yàlla wax na ne tilka rusul faddalna baadahum ala baadin, kon ngëneel yàllaa ko def. yonent yi ñetti kuréel lañ, am na al anbiyaa ñooñu ñooy am ñi ci yonent yi ci daayira nubuwati. am na itam alxaas mooy mboolem yonent yi nga xam ne ay al mursaluuna. mais am na ci xaas mooy xaas yi mooy juróom yi mooy ulul azmi min ar-rusuli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ibrahima alayhi salaam, Moussa, Isa ak Nuux ñu ñuy ulul azmi. kon ñetti daayira la: ulul azmi, al mursaluuna
ak al anbiyaaw naka noonu itam nit ñëpp noonu lañ mel tarixa bi itam am na ñoo xam ne am nañ mais am nañ martaba moo ñu jël wérde ba rek yem ca ña ca topp mooy muqaddam yi am nañ cër am nañ may mais boo xuusee da nga fekk nag ñoo xam ne ci tarixa bi yàlla daf nañ may ñu am martaba nekk xalifa cheikh bila nizaa te lu amul benn xëccoo ñooñu nag moom la ñu waxoon sax mooy ku dëkk ko ñoom ci barab sax da ngay mujj sax da nga war a ommatu toppaleen nekk seen gannaaw kon nag lii mooy suñu dars ñaareel incha allahu tabaraka wa taala tey dafa xawoon xat tuuti sax ci ñun waaye ñu fexe nañ ba ñëw xuz ma dana in faataka al ajal fa in lam yusibha waabilun fatal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu